Kër Massar Thiaroye Yëmbal Jaxaay chaque jour ñu ngi sama gannaaw tam sama mbam rek lañ ko gis rek li nga xam ne jiitu naa ko nag tey lépp lu mu mën di am rek lekkatuma naanatuma nelawatuma ndax rek am victoire kenn leen ko njukkal ndax parce que suñu jógee ñëpp jóg kon li ñu war a def rek mooy liggéey ba dee te maa ngi ñaan wala Seydina Muhammad defal naa ndam balaa sama yéen maam Komba am ci waaw ki mooy Thiam waaw man moo ñëw lépp loo xam ne maa ngi ko woon Kër Massar moom moo ko mot na ñëw intervenir Salam ubbi ñëpp ñëw di fi entraîné kon amuñu fawam ndax parce que tam université dafa nekk ñëw ci banlieue bi def say million te kenn ku ne xam ne ni nekk ci banlieue yëpp nga calculé leen suñu natoon a dem ñun ñëpp dañ doon dem ba Dakar di ko entraîné ñoom seen léegi defatuñ ko léegi fii lañ ñëw suñu koy suba ñu salle de musculation su ngoon jotee ñu dem salle contact jaajëf waay kon naa wax si ñii nag moom dañu ay tout tànk may am ay combat ñuy dajale ay ñaar fukk ak ñeent waa du dajale fépp mu jóge rek jóg na waaw loolu tax mënuma am seen tey mënuma am ñu gën ñoom nga parce que tey ndayu bari nañ waaye ñoom seen xol ba léegi rek deuxième moo ci nekk bu ñëw ba léegi ma jàppale ci bëri du ma xelal kon nag suñuy def émission bi yoon la def ma ñëw fii Kër Massar waaw ci Kër Massar fépp nag ñoo may kii moom ñoo duggandoo benn sax waaw muy sama xarit bu ma ñëwee Ndakaaru ba léegi suñ ma gisul rek këram laay dem. teg lamb ji bu toll foofu day faral ñu kàll. tout temps lañu àndal boo commencé daan ñu ne yow boo commencé daan ñu fax la. bu demee sama jëloon lu may faral lu may am nag dama si jënd ay ci àll yooyu bàyyi ko ci ëllëg ñu ne ci suba waaye dama am si lu ma jàpp da tey ñëw ñu ne kontaan naa sama mu ngi naan ngeen ñëw kër si ça va waaw maa ngi si jàmm nga ça va naaw waay ndogee naaw aw ci sama jigéen la sama xarit la waaw moom jàgg na ma jàppale affaire yooyu loolu tax ma ne ko tey moom il faut rek ma jàpp ñëw delloo la njukkal quoi Abdoulaye kii moom ñoo bokk lépp te boo dañoo jàppante di bi ñu nekk booy di xuslu ba yàlla may ñu teraanga te taxul mu sensé boobu ba léegi musta sensé jeex na kii nag mooy sama gars yi nga xam ne sa Yacine yaa ngi jaarale waaw ñi ñëw samay paraj fii laa màggee fii laa jàngee bëre waaw kon nag tey looloo tax ma ne woon naa ñëw ziare si leen di leen baal àq di saako ay ñaan nag waaw ñi ñoom samay rakk la sama jàngal fii laa defee lépp waaw fii laa doon jënd marchandise di jaay ñun ñëpp ñoom maa ñoom defoon liggéey kon fii sama kër la ñii samay classe lañ ñii samay papa lañ ñii samay mag lañ fii lañ doon foofu ñu duggee woon foofu lañ doon bëree foofu ñu njëkkoon a dem fii lañ takk ngem fii lañ bëree suñu jógee fii ñu ngi seetaan si kaa bi ñoom ñëpp dañu bàyyi seen liggéey ñëw di ñu supporter waaw temps nag moo dul manqué chaque jour tout le temps dañuy bëgg di ñëw caale di leen nemmeeku ci waaye nag yàlla moo dul moo def loolu te temps bi dem entraînement dem salle dem tout magaala nga def suñu def sa mbokk yow tey moom ñu ne ko dama beral loxo quoi dama beral loxo léegi actuellement nii comme nga xalaat sax waaw Mouhamed xam nga Mouhamed nga tudd ma il faut kay émission bi ala daw na rek lay mën a def am ma boo ko gars yi sama tournoi nga il faut nga dóor ci waar waaye fi mu toll daal xam nga fi mu bëgg a dem mooy que ne dama bëggoon sax ñu dóor ñu waat dem ci xaay waaye
ma xam ne mu fi am kilifa boo xam ne ni il faut ma dem fa muy Aldo mu suñ président nga ñëw mu bëgg la boppam day am ay naqar mu ànd ko yow soo amee bànneex mu ànd ko yow kooku ni nga ko mën a delloo njufa rek dem këram añee fa waaw ndax parce que loolu rek laa ko mën a delloo njugal ci ñu toll ndax parce que Aldo mën ma koo fay waaw. mais pourquoi ñu gëj a gis Boy Seye ci arène bi. waaw xam nga Boy Seye il faut mu toog defarwaat bu baax a baax ndax parce que tam nit ki amul lu dul ñu ko bëgg gannaaw génne naa 2 fois Kër Massar 3 fois Kër Massar am ay tolof il faut mu toogaat liggéeyaat waaye fi mu toll waaw di remercier tam sama papa Pape Diop ndax parce que tey rek laa mën a am occasion remercier ko bu baax a baax ndax parce que bi may dem Peguine mbooloo ci loxoom lañ ma teg bi may génn itam damaa dem woo ko ñu waxtaan si ba jubóo si mu ne ma yow sama doom nga dama lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram tey bëggoon naa faa dem waaye gis nga émission bi moo ko kiiwul moom laa bëggoon a seeni waaye man damay ñëw dama woo ak sama papa Ndiaga Thiam dem fa ñu toog waxtaan ma ne leen kat man lii laa bëgg ak lii mu ne ma dinaa la ñaanal foo jëm yàlla na fa yu yàlla jëm kontaan naa ci yow kon nag loolu tey nit ñi rek ñooy wax waaye kenn ku ne jàng moo ko ñu ñaanal la nga ber sa daara kenn ku ne ñaanal ma màggate sa kër baay. léegi Boy Seye moom ban défaut nga jàpp ne moom moo nekk si Boy Seye soit côté mystiquement dafa taxawul foofu wala ci côté physiquement la taxaw ba bu defee di mu tegale yooyu yëpp pour lan. waaw man loolu du ma ne côté mystiquement la du ma ne côté physiquement la ndax parce que ñi ma xam ñëpp bala ma woon a naqari may am ay tolof nit ñi xam ne du ma entraîné waaye tey bu dee bëccëg suba ngoon damay entraîné fi mu toll ci xaay laay dawee chaque jour 3 heures ba 4 heures ma ñëw di liggéey ba 9 heures tolof nag yàlla da koy def ndax parce que man 2000 ba 2005 relance yo 2001 2002 2003 2004 2005 ndax ñoom moom ma doon daan dama leen a gën ndey wala dama leen a gën papa wala dama leen a jur dama leen doon daan muy neex man tegale teel a dugg ci làmb ji teel a siiw. mais si sa côté lépp li nga war a def yaa ngi koy def. lépp li ma war a def maa ngi koy def waaw waaye comme li ma la wax rek ci téere bi noonu ñaa ngi ci xam nga dañ ne natoori kerkeraani law li yaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay yeneen bi yóbbu nañ ko ba demaan najaraan mu ñu di ko sànni de te naan bay jabaraan noonu yaa ko génnee Makka ngir bañ ñi de mu ñëwaat ci kii ba ne yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaata mu fii baal la yàlla jox xarit ba ci maxaama te mënu koo jëf natt lañ koy xaymaat te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yanam ba xaw ci tànki mbir ya xam nga yooyu yëpp dafa nekk ay baat yoo xam ne ni jullit bu ne war na koo gi te man damaa gisul Seydina Mohamed su ma woon yàlla dafa raw mu def te yàlla da koy natt li tax mu raw yonent yëpp képp ku ko yàlla tegal natt rek da nga dem mu yàlla ne yàlla kat ñu ngi yónni woon sonn naa ci defal lu la neex Cheikh Mahmoud Bamba Xaadimu Mustafaa loolu tam la nekkee quoi kon fii ku fi bëgg lu baax rek il faut nga boobu mooy tax Boy Seye dafa ragal doo dégg ku ko wax mukk sama combat yëpp ay toog la alors soxna na nga def ça va bien alors na nga def ça va waaw na nga def ça va merci kontaan naa si yaa ngi def ça va bien waaw na nga def waaw maa leen bëgg bu baax kër bëri yi ngi nii nag waaw bismillah ça va waaw kii mooy suñu mooy soxna si mooy suñu yaay yi ñëpp سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الله أكبر الحمد لله إياك السلام عليكم ورحمة الله
salaamaaleykum wa rahmatullah. astaghfirullah. La ilaha illallah.